waa Jàmme Cissé ak ki nga xamante ni mooy Pape Birane Ndao ak ki nga xamante ni mooy Samba Cissé ba ñu demee jour boobu it jour boobu moom da fekkoon également mu jël congé mais adjoint la ñu boole ñu tegal ko li nga xamante ni mooy situation ba réelle xamal ko ne ko nag pare nañu mënuñu dinaa def délégation après yónnee defaat beneen yónnee fa pour ñu constater de visu xool réellement li am bi loolu la amee après mu del fi yónniwaat Mohamed Gueye mu confirmer ko li nga xamante ni moo am léegi nag toog nañu biñ ko joxee rapport boobu toog nañu moom mu jël ki nga xamante ni mooy monsieur Sané mi yebal ko fi mu ñëw mooy wane na li Jéeri doon wax moo di ne li nga xamante ni tey moom la ci saw c'est-à-dire logique bi nga xam ne moom ci lañ nekk mooy lépp xaaruñu kenn si administrativement xaaruñu ci kenn ci loolu lañ mos di nekk parce que maa ngi fàttaliku moo di ne bi ñuy pare biñ ne dañu uti ji dañuy dem au niveau de Nioro uti fa li nga xamante ni mooy ICP am na ñoo xam ne dañ ne non lii nañ ko bàyyee mairie nañ ko bàyyee maire moom mu dox si de manière administrative man dama jàpp ne man li ma wax moo dina noonu parce que maire si yoonam la nekk nañ ko bàyyi administrativement mu dox ci lam ca war a dox ñun officieusement ñu dox ci lañ ca war a dox bu ko defee ku njëkk a sottile sa morom rek ñu xam ne sotti na mais heureusement fi nga xamante ni ñun li nga xamante ni moom lañ doon dox sotti na ba nga xamante ni résultat yi chef du village yónnee nañ ko yónnee ko Jéeri yónnee ko keneen ak keneen bu ko defee maire doog si jot pour wan ne maire en réalité li ko ñenn ñi di tuumaal ne moom moo jàppal ci see waa tànk que ça soit si wàllu administration ou bien wàllu construction en réalité loolu nekkul li nga xamante ni mooy li am daal mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax beneen bi mooy tey jii nii ñu ngi lancer appel encore une fois toujours ni ñu koy faral di waxee ne état ñu ngi lay lancer appel ne ñu ngi continuer parce que lii début la tabax nañu li nga xamante ni mooy infirmerie bi pare na loolu début la war nañu am leneen ak yeneen yooyu noonu bokk na si li nga xam ne moo gën a jàmp mooy maternité boobu birig nañu mais tey appel bi ñuy lancé mooy ne état na ñëw dugal ci loxoom que ça soit muy mairie que ça soit muy li nga xamante ni mooy administration centrale buñ ci manee ñu ñëw buñ ci manee ñun du tee ñu continuer ca lañ daan nekk te insha allah dina di waa dañ bu neexee yàlla Abdou Salam fekkee caméra bi mën naa tourné dama lay wax ne ji nga ñii bu leen mën a jël ji nga ñii bu ne noonu danañ la rey gëmal na dañ lay rey ñii bu ne noonu dama lay tër rendi la gëmal na danañ la tër rendi la xam nga dama wax la loolu dañ ñoo jox notification nañu affecté nañ ñu Sané bi ma ko jotee ma oo ko téléphone mooy infirmier bi ki fi nekk Bakary Sané ma oo Assane mi nga xamante ni foofu la nekkoon Ngayeen na ko ñun nag ay ci lañ dañuy bañ digg bëggoon nañ Sané ñëw def visite ci hôpital bi mooy loolu amul problème mu ànd ak moom gontu ñëw def visite fii balaa digg bi di ñëw de teru ma delluwaat monsieur le maire na ko bëgg nañ installation balaa digg bi de teru parce que dafa am lu ma soo papa Alaye Ka jàngaloon keroog bi ñuy gas forage bañ ko war a inauguré tombeeg digg bi di dugg si daf ne jigéen ñi dem leen kenn ku ne roote ca forage ba dugal si sa ndaa balaa weeru digg bi de teru parce que nag aada boo gis nag bu fekk mu mag la aada boobu yow soo ñëwee respecté ko ci lañ ñëw mooy jamono ji nga xam ne yéen a ngi fii saaxu mooy bi muy mayee doomam bi le 2 boobu ma jëjëg mooy maire foofu ma ne ko dama bëgg ñu installé mu ne ma nañ ko def samedi ma ne ko bu ma nee am balaa digg wi moom a gënal keroog bi ñu installé Sané mii dërëm buñ jëndee garab nekkut fi mooy digg tabaski balaa muy teru dërëm buñ jëndee garab nekkut fi damay ñëw yow foofu ñu lancé ko ci groupe yi waxu ci dëkk bi balaa muy mat dama ne rek 4 jours 5 jours 1.500.000 doomu dëkk bi dajale nañ ko pour garab 1.500.000 doomu dëkk bi dajale nañ ko pour médicament keroog ma demee Nioro facture ba ma njëkk yóbbu 1.100.000 laa jënd ñu naan ñoom poste buy ubbi déparé loolu sax mosuñ koo gis. danañ ñëw ci maanaam ci garab yi. bi nga koy jënd
xanaa garab de jënd ko du jëndi saako yu ngooñ rek wala dem di jënd di paas yow du yow yaay wax li ñuy jënd mais nan la procédure yi jënd bi di demee. procédure bi booba Sané mu ngi dem Ngayen war a dem tàggoo ji seen këram ñëwagul te ñu ngi sukkandiku ci Seybaan mooy chef de waaw chef d'infirmier poste bu Kaymoor foofu laa dem moom moo ñu defal commande bi li nga xam ne moo war a am ci poste de santé bi ñu defalee commande bi boole ma ak ambulance bi ma ànd ak trésorier parce que dafa am état boo xam ne ma ko tëb parce que dama la waxoon maa nekk président comité de pilotage mais aussi bi nu demee ba xëy na tey fi ne poste de santé bi taxaw na affecté nañ ñu pilotage dafay jeex